وجهت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك العادل البصير أجبت فورا. fañ yëfut ko ndem faat na la rakaatun ab rakka min haa ci timis faqum na nga jóg mu kabbiran di aji kabar wa jahar ta nga biral bi suuratin ci aw saar wa ummi kitaabi rabbika ak nday téere borom sa alkarimi bay aji tedd al akrami bay gën a tedd tafus kon da nga taxe bi ajri rabbika ci yoolu borom sa al mukarrimi bay aji terale daf laa wax ne la bu la ab ràkk faatee ci timis soo koy fay da ngay jóg kàbbar xam nga tisbaar Allahu akbar doo ko tàmbalee jàng soo waxee Allahu akbar da ngay jàng aw saar da ngay jàng faatee aku saar biral ko mu jeex muy buñ la raayee ab ràkka léegi fay nga ràkk bi jeex na ñu jàll ci buñ la raayee ñaari ràkka mu ne la waxee suma yëfut ko waxtu wala faatee min haa ci timis rakaataani ñaari ràkka faqum na nga jóg bilaa tawaanin ci lu dul yeexe bi siwaa takbiir ci lu dul kàbbar waxee suma yëfut ko waxtu wala faatee min haa ci timis rakaataani ñaari ràkka faqum na nga jóg bilaa tawaanin ci lu dul yeexe bi siwaa takbiir ci lu dul kàbbar waxee suma yëfut ko waxtu wala faatee min haa ci timis rakaataani ñaari ràkka faqum na nga jóg bilaa tawaanin ci lu dul yeexe bi siwaa takbiir ci lu dul kàbbar maanaam dafa laa wax ne la bu fekkente ni bi ñaari ràkka faat na la ci timis ba tey safaanu takkusaan lay doon ak tisbaar da ngay jóg bañ a kàbbar jàng faatee aku saar maanaam da ngay jóg jàng da ngay jóg bañ a kàbbar indi ñaari ràkka moo indi gi waaw loolu la lay bëgg a wax ci kanam da ngay jóg rek bañ a kàbbar wal taqra te nga jàng wal taqra ite nga jàng wal taqra ite nga jàng al fatihata fatiha al muazamata ba di bu ñu màggal warful ulumi kay ndabi xam-xam yi wal muna ak mébét yi al mukarrama ba di bu ñu teral wal taqra ina nga jàng al fatihata fatiha al muazama ba di bu ñu màggal warfal ulumi kay nday xam-xam yi kay ndabal xam-xam yi wal muna ak mébét yi al mukarrama ba di bu ñu teral wal taqra ina nga jàng al fatihata fatiha al muazama ba di bu ñu màggal warfal ulumi kay ndawi xam-xam yi wal muna ak mébét yi al mukarrama ba di bu ñu teral soo jógee nga jàng faatiha daf laa wax ne la buñ la faate buñ la rawee ñaari ràkk ci timis da ngay jóg bañ a kàbbar fi saa sa ngay jóg bañ a kàbbar jàng faatiha loolu mooy ñaari maanaam ñaari woy yooyu jeex na jàng faatiha noo koy jànge ak loo koy booleel da ngay jàng faatiha wa suuratan aku saar bil jahri ci biral wa tashahhudi ak taaya wa ji te nga dikke bi misli za ci kam lii wa sallim te nga sëlmal tuxmadi kon ñu sant la wa suuratan aku saar bil jahri ci biral wa tashahhudi ak taaya
wa ji ta nga dikke bi misli daa ci kem lii wa sallim te nga sëlmal tuxmadi kon ñu sant la wa suuratan aku saar bil jahri ci biral wa tashahudi ak taaya wa ji ta nga dikke bi misri daa ci kem lii wa sallim te nga sëlmal tuxmadi kon ñu sant la maanaam daf laa wax ne la bu ñu la rawee ñaari ràkk ci timis da ngay jóg taxaw te bañ koo waaj jàng faatiye aku saar te biiral ko dellu defaat lool yi maanaam jàngaat faatiye aku saar julliwaat beneen ràkk boo xam ne bii daal faatiye aku saar lay doon sëlmal ñaari ràkk yi ngay indi bu ci nekk dana ànd ak faatiye aku saar bu ko defee ñaari ràkk yi jeex na benn bi àndoon nga kooku élément te timis ñetti ràkk la léegi timis jeex na buñ la raayee ñetti ràkk ci timis kooku waxee su ko ndax dara de sufa ñu ñëw ci kee amal aisha u ndaal kee fa awaluha jaal beenam nga maqi bi shafaqi mooy faatuk shafaq xataan ci lu toog alal muttafaqi ci lu ñu dëppoo la amal aisha u ndaal kee fa awaluha jaal beenam nga maqi bi shafaqi mooy faatuk shafaq xataan ci lu dog alal muttafaq ci lu ñu dëppoo la amul aisha u daal gee fa awaluha jaal beenam nga maxibu shafaq mooy fàdduk shafaq xataan ci lu dog alal muttafaq ci lu ñu dëppoo la maanaam waxtu gee mi ngi tàmbalee fi ñu la doon fi la timis jeexe muy fàdduk shafaq mooy xonq-xonq yi sàngu foofu la waxtu timis yam fi la waxtu gee tàmbalee mooy jalbeen ba kañ li sulusil awali ba ci sulus bu njëkk ba min daakal maghrib bi ci googale fàddu muxtaaram ba yaxtaaruha dana tànn ko kullu labibin jëpp aji xel la li sulusi ñeel na li sulusi ba ci sulus ba al awali ba di aji jëkk min daakal maghrib bi ci googale fàddu maxtaaram ba yaxtaaruha dana ko tànn kullu labibin jëpp aji xel la li sulusi ba ci sulus ba al awali ba di aji jëkk min daakal maghrib bi ci googale fàddu moxtaaram ba yaxtaaruhu dana ko tànn kullu labibin jëpp aji xel la dafa wax ni maanaam maxtaarum gee mi ngi tàmbalee fi timis jeexe ba sulus bu njëkk bi ci guddi gi jeex maanaam boo xaajee li des ci guddi gi ñetti xaaj benn xaaj bi jeex fu mu jeexee rek foofu la maxtaarum gee yépp maanaam mooy tolloo fukki waxtu yu manqué wala yu tegal daal foofu la su ko mën a nattalee wax na la waxtu gee fi mu jeexe ngeen baal ma àq nag ni sama baat mel du ci machine yi dama xaw a soj fii mu nekk moo tax ba kàddu gi ni meloon ci njalbeenu band yi melatu ni fi mu nekk wante du ci enregistrement bi ci sama baat la ñu jàll ci bu fekkente ni waxtu abraka raw na la ci waxtu gee moom la lay bëgg a leeral fa in yëfut ko ndem faat na la aywa fa in yëfut ko ndem faat na la rakaatun abraka min ha ci gee faqum na nga jóg walaatu kabir te bul kabar te nga dikke umma zikrillaahi nday tur yàlla wa fa in jëfut ko ndem faat na la rakaatun ab rakka min ha ci gee faqum na nga jóg walaatu kabir te bul kabar te nga dikke umma zikrillaahi nday tur yàlla wa fa in jëfut ko ndem faat na la rakaatun ab rakka min ha ci gee faqum na nga jóg walaatu kabir te bul kabar te nga dikke umma zikrillaahi nday turu yàlla wa
maanaam bu la ab rakk rawee ci gee da ngay jóg taxaw ginnaaw ko ilimaan sëlmalee bañ a wax allahu akbar jàng faatiha dikkee nday sa téere borom su nday sa turu borom mooy indi jàng faatiha rek la ci jublu umma zikri laay ji mooy te nga jàng faatiha rek mooy maanaam wa suuratan aku saar jaxran ci biral wajlis te nga jekki baadaha gannaaw ba wala te tashahhad te nga taaya wala tu sàllim te nga sëlmal takki si kon nga ñaaw wa suuratan aku saar jaxran ak biral jaxran ci biral wajlis te nga jekki baadaha gannaaw ba wala te tashahhad te nga taaya wala tu sàllim te ngay sëlmal takki si kon nga ñaaw wa suuratan aku saar jahran ci biral wajlis te nga jekki baadaha gannaaw ba wala te tashahhad te nga taaya wala tu sàllim te nga sëlmal takki si kon nga ñaaw daf laa wax ne la buñ la rawee ab ràkka ci timis da ngay jóg taxaw bañ a wax allahu akbar jàng faatiha jàng aw saar biral ko toog taaya sëlmal dem sa yoon muy buñ la rawee benn ràkka bu ñëw ci buñ la rawee ñaari ràkka daal lay wax ne la wa in yëfat ka ndem faat na la rakaataha ñaari ràkkaam yi moom timis fal taqum na nga jóg gee ci gee la nekk rakaataha ñaari ràkkaam yi moom gee fal taqum na nga jóg mu kabbirante aji kàbbar wacc xarte nga biral bi suuratin ci aw saar taw mboow da nga jublu ko wañu yëfut ko ndem faat na la rakaataha ñaari ràkkaam yi moom gee fal taqum na nga jóg mu kabbirante aji kàbbar wacc xarte nga biral bi suuratin ci aw saar te umboo da nga jublu ko fay wa in yëfut ko ndem faat na la rakaataha ñaari ràkkaam yi moom gee fal taqum na nga jóg mu kabbiran di aji kàbbar wacc xarte nga biral bi suuratin ci aw saar te umboo da nga jublu ko bu fekkente ni bii dañ laa rawee ñaari ràkk ci gee su ilimaan sëlmalee da ngay jóg taxaw wax allahu akbar jàng faatiha waaw jàng aw saar biral ko min baadi ummi zikri ci ginnaaw ndey alxuraan min baadi ummi zikri ci ginnaaw ndey alxuraan wal juloo su jataay ba baynahuma seen diggante ñaari ràkk yi la ci jublu baynahuma seen diggante mën a ahu tere na ko araisu kilifa ga min baadi ummi zikri ci ginnaaw ndey alxuraan wala juluus jataay ba baynahuma seen diggante mën a ahu tere na ko raisu kilifa ga min baadi ummi zikri ci ginnaaw ndey alxuraan wala juluus jataay ba baynahuma seen diggante mën a ahu tere na ko raisu kilifa ga maanaam biñ la rawee ñaari ràkk bi nga jógee kàbbar jàng faatiha jàng aw saar ginnaaw faatiha la ci jublu maanaam da ngay jàng aw saar ginnaaw faatiha diggante ñaari ràkk yi ngay war a fay nag tere nañ la nga toog fi ci diggante bi boo jàngee faatiha ku saar ba jullib ràkk boo jógee da ngay jóg taxaw waaye bul toog loolu la jublu ci wala julóol sa jotaay ba bay na fuma seen diggante mën naa woo tere na ko array sa kilifa li kaw ni xaa ngiroog nekkam saali satan dim ñetteel loolu moo tax ba bëgguñu nga toog fii ndax ràkk bii nga julli léegi fay tàmbalee koo fayee mooy sa ñetteel bi ràkk moo tax ba bëgguñu nga toog da ngay jóg taxaw indi sa ñeenteel doo ko toog wax ji foofu la daanoo mu tàmbali te la wax buñ la rawee ñetti ràkka daal lay wax ne
waxay suma yëfut ko waxtu wala faatee min ha ci gee baadama xat sallama gannaaw bu sëlmalee salaasu rakaatin ñetti rakka faqum na nga jóg bil ummi ci ndey alxuraan wa suuratin aku saar wa jahar ta nga biral wa jahar huma ta nga biral leen ñoom ñaar wa jahar huma ta nga biral leen ñoom ñaar daa fahmin di boroomuk dégg li kaw ni xaa ngirug nekkam saalisatan di ñetteel waxay suma yëfut ko waxtu wala faatee min xaa ci gee baadama xat sallama gannaaw bu sëlmale salaasu rakaatin ñetti rakka faqum na nga jóg wa suuratin aku saar bil ummi ci ndey alxuraan wa suuratin aku saar wa jaar huma ta nga biral leen ñoom ñaar saa fahmin di boroomuk dégg li kaw ni xaa ngiru nekkam saalisatan dim ñetteel waxay suma yëfut ko waxtu wala faatee min ha ci ñoom ci moom gee ba adama xas sallama gannaaw bu sëlmalee salaasu rakaatin ñetti ràkka faqum na nga jóg bil ummi ci ndey alxuraan wa suuratin aku saar wa jaarhuma ta nga biral leen ñoom ñaar daa fahmin di boroomuk dégg léegi bu fekkee ñetti ràkka lañ la rawe moom la wax ne la da ngay jóg jàng faatiye aku saar biral ko ca kaw min gayri takbirin ci lu dul kàbbar xubaylu ca jëkk waqu uraa ta nga toog wa aati te nga dikke baada jël satin ginnaaw taaya ginnaaw ab jataay baada jël satin ginnaaw ab jataay te shahuda taaya min gayri takbirin ci lu dul kàbbar xubaylu ca jëkk waqu uraa ta nga jekki wa aati te nga dikke baada jël satin ginnaaw ab jataay te shahuda taaya min gayri takbirin ci dudul kabar xubaylu cëg jëkk waq waraata nga jekki wa aati te nga dikke baada jël satin ginnaaw ab jataay te shahuda taaya maanaam daf laa wax ne la boo jógee ba jàng faatiye aku saar biral ko booy da ngay bañ a kàbbar booy jóg su ko defee boo jàngee faatiye aku saar da ngay toog taaya ndax ci sëb ñaareel nga nekk bu baadu gannaaw ba xum na nga jóg waji te nga dikke bi rakaatin ci ab rakka bi ummi kitaabinaa ci ndeyi téere sunu wa suuratin aku saar xum jógal laata bul jublu li jël satin ñeel ab jataay ñu jàll ci way wi ci des li jël satin ñeel ab jataay wacc xar ta nga biral wa baadu gannaaw ba xum na nga jóg wa ji te ke bi rakaatin ci ab ràkka bil ummi ci ndey alxuraan sirran ci yelo taxruji kon nga génn wa baadu gannaaw ba xum na nga jóg waji te nga dikke bi rakaatin ci ab ràkka bi ummi kitaabinaa ci ndey téere sunu wa suuratin aku saar xum jógal laata bul jublu li jël si ñeel ab jataay wacc xar te nga biral bu baadu gannaaw ba xum na nga jóg waji te nga dikke bi rakaatin ci ab ràkka bil ummi ci ndey alxuraan sërran ci yelu taxruji kon nga génn wa baadu gannaaw ba xum na nga jóg waji te nga dikke bi rakaatin ci ab ràkk bi ummi kitaabinaa ci ndey sunu téere bi xum jógal laata bul jub
li jël satin ñel ab jotaay boobu àddu gannaaw ba xum na nga jóg waji te nga dikke bi rakaatin ci ab rakk daf la buñ la rawee ñetti ràkka jàng faatiya ak te bi ngay jóg doo kàbbar doo jóg doo kàbbar da ngay jàng faatiya ko toog taaya ndax yaa ngi ci sëb ñaareel benn ràkk bul fàttali benn ràkk nga ànd ak iliman ràkk bi faatiya ko saar lay doon nga toog taaya soo noppee indiwaat ràkk boo xam ne bii faatiya ko saar lay waaye booba doo ca taaya ndax mooy sab ñetteel da ngay jóg indiwaat beneen ràkk boo xam ne bii mooy doon ñeenteel bi mu lay doon tax mu ne la bi rakk atin ceeb ràkk pil ummi ci nday alxuraan sirran ci gelu ràkk boobu ndànk nga koy wax su ko defee nga sëlmal mu jeex waxtu yi mi ngi noonu wax na la suba buñ la ci rawee timis gee léegi su fekkente ni bi jàng gi nga ko jàng ci enregistrement bi taxut mu leer ci yow lool li ci des mooy ba gisee ak dolli la ci ay leeral ndax bunt bi xaw naa jafe lool su fekkente ni bi amuloo xaasi xam ko ci enregistrement bi da ngay jàppale nga ci mën a xam rek li ci des ak ki nga moo lay jàngal ci Touba Cassette bu ñëwee dana la ko leeralal ba mu gën a leer ci yow léegi am na beneen wax bu muy bëgg a indi boo xam ne bii bu am solo la tudd ñu ko woon moo di loola moo di daf lay leeral lan ab ràkka maanaam soo fekkee ci ab ràkka wala am nga ci ñaar wala lan mooy li nga xam ne nii su la rawee ci julli ràkka ba loola amee bokkoo ci booba rëcc booba ràkka rëcc na la fi ab ràkka di amee ak fi nga ko alam xamal fuqaha niki fuqaha borom xam-xam yi fiq yi rek borom xam-xam yi fuqaha ni koy dégg fiq yi al nañu idraaka rakaati ab raka alaama ci la nga xam ni qarraru saxal nañ ko wa alam xamal bi ann al fuqaha niki fuqaha yi sawaru melal idraaka rakaatin jot ab raka alaama ci la nga xam ni qarraru saxal nañ ko wa alam xamal bi ann al fuqaha yi sawaru melal nañu idraaka rakaatin jot ab raka alaama ci la nga xam ni qarraru saxal nañu maanaam daf laa wax ni ci li nga xam ne nii moom la boroom xam-xam yi wax daal ni fi la ab ràkk di jote moo di lii mu lay bëgg a wax nga xam ne nii boo ko fekkee ci ak julli rek ràkk ba ilimaan nekk booba moom bokk nga ca àtte nañ la comme ku ca bokk su la rëccee booba ràkk bokkoo ci doo ko limaan la ci julli gi la cay des nga di ca ànd loola aw des la waaye bokkul ci ràkk bi yow bokkoo ci loola mooy lan bi añ yu makki na ci mooy bu mu dëgëral alyadday ni ñaari loxo ña zuqti daa in boroomuk roy mer rukbatin ci bëti woom maa imaamin ànd ak ilimaan muqtadaa jadi ju ñuy roy bi añ yu makki na ci mooy bu mu dëgëral alyadday ni ñaari loxo zuqti daa in boroomuk roy mer rukbatayhi ci ñaari bëti woomam maa imaamin ànd ak ilimaan muqtadaa jadi ju ñuy roy bi añ yu makki na ci mooy bu mu dëgëral alyaday ni ñaari loxoom zuqtidaa in boroomuk roy mer rukbatayhi ci ñaari bati woonam maa imaamin ànd ak ilimaan
muqtaraajati ci ñuy roy daf laa wax ni jot ab ràkka mooy bi nga egsee kàbbar fekk na ilimaan di jàng sëggagut wala saa sëgg na ba jàpp ci ay wóomam bi waaye bi mu daaxaan siggi sëgg nga fi yow itam ba jàpp ci say wóom ba tëye ko bu dëgër bu baax te siggeegut foofu lu mu gàtt-gàtt boo fi sëggee ba tëye ci say wóom ba dëgër te ilimaan siggiwut ni sami allahu liman amidoo bu nee sami allahu liman amidoo nga siggi ànd ak moom jot nga ci ràkk boobu njàng ma la ca wees teewul booba ràkk da nga ko limaale ci li nga ànd ak ilimaan bu fekkente ni dangaa dajeek moom ci yoon wi nag yow di tëye ci say wóom dajeek muy siggi wala nga tëye ci say wóom toogagoo ba jekk dëgëragoo te sa mu tàmbalee siggi ràkk boobu rëcc na la sujjóot ba nga cay ànd ak taaya jaag yépp da nga koy wàcc ànd nga ko ilimaan waaye doo ko limaale kooku moom aw des la rek bu fekkente ni bi ilimaan jàng na nag ba dëpp ba sëgg ba jàpp ci ay wóomam loolu lépp rëcc la waaye fekk nga ko foofu ba dëgër te siggiwut njàng ma ànd nga ca ba tey mu jàll amma alladi daal ka nga xam ni lam yee ji di amul ak tamkiina dëgër ga fa lay sa mudrikan déet muy aji jot laxaa ñeel ko yaqinan ci lu wóor amma alladi daal ka nga xam ni lam yee ji di amul ak tamkiina dëgër ga fa lay sa mudrikan déet muy aji jot laxaa ñeel ko yaqinan ci lu wóor amma alladi daal ka nga xam ni lam yejjiti amul atam kii na dëgër ga fa lay sa mudrikan déet muy aji jot yaqinan laxaa ñeel ko yaqinan ci lu wóor loolu waxoon naa maanaam bi rek mooy ki nga xam ne nii fekkut jotutu téye ci ay wóomam téye bu dëgër ba jàkk ilimaan si gi kooku ràkk ba rëcc na ko loolu mooy li ma waxoon léegi rek ñu jàll waqul waxal li man ñeel ki nga xam ni adraka jot na fi tashahudin ci taaya imaamuhu ilimaanam ja kooku nanga ko wax ne ko xum jógal wopp te diite nga tàmbali salaataka sa julli waqul waxal li man ñeel ki nga xam ni adraka jot na fii tashahudi ci taaya imaamahu ilimaanam ja xum jógal wabtadi te nga tàmbali salaataka sag julli waqul waxal li man ñeel ki nga xam ni adraka jot na fii tashahudi ci taaya imaamahu ilimaanam ja xum jógal wabtadi te nga tàmbali salaataka sag julli daf laa wax ni ki nga xam ne nii nag moom waxuma la sax jàpp ci ay wooma ki siggéeg sëgg ak yooyu waaye bi muy egsi fekk na ilimaan julli ne ba taayaa ko dese mu agsi daal di taxaw kàbbara bu maanaam daal di toog ànd ak ilimaan taaya kooku moom bu ilimaan sëlmale moom li nga ko war a wax mooy jógal julliwaat day jóg rek moom julli ñeenti rakkaam yu mat bu dee tisbaara wala takkusaan wala gee julli ñetti rakka yu mat bu dee timisa julli ñaari rakka yu mat bu dee subaa ànd gi mu ànd ci taaya ji da koy barkeeloo rek ci ilimaan ndax julli mbooloo gi waaye buñ sëlmalee moom day jóg julleem moom ndax moom yoonam newul ci julli gi segam ki jutute jàpp ci ay wom bu baax la ñuy wax rawatina ki nga xam ne taaya doo nga la fekkee ci julli gi kooku moom da cee barkeeloo rek waaye àndul ci julli gi day julliwaat day ber bu noppee day ber ak julli moo tax mu ne la kooku nan ko wax ne ko xum wopta di salaataka jógal sa saat sa julli foofu fi la baabun fil islaami jeexee ndax téere bi waxoon nañ la ne la ñetti xaaj la liimaan ak lislaam ak lixsaan liimaan moo jëm ci li ñuy gëm ci xol waxoon na la ne la juróom benn yëf la mooy gëm yàlla gëm malaayika yi gëm téere yi gëm bis penc ba gëm dogal yàlla yi gëm yonent yi muy juróom benn yëf yooyu waxoon na la ko leeralal la ko ba jàngal la ko ba jàllal na wax la ne lislaam juróomi ponk la wax ashhadu an la ilaha illallah julli woor natt asaka aj màkka leeralal na la ashhadu an la ilaha illallah ak julli ak ya ca aju muy laab wax ak yow ci koor wax ak yow ci natt asaka wax ak yow ci aj màkka ba juróomi ponk lislaam yooyu jeex
mu des nag lihsaan muy bunt bu mujj bi. lihsaan moom ci jikko rek la jëm ci misaal daal niñ ko mën a tënke mooy li ñuy wax ak taalibe maanaam jikko la ak aw melokaan. liimaan lu ñuy gëm ci xol la, lislaam lu ñuy jëf ci ay cër la, lihsaan lu ñuy mel la ak lu ñuy jikkoo. yi mu lay bëgg a wax yépp ci bunt bi ñëw ay jikko yooyu war a jikkoo rek la mu egseeg yow bon ci baabun fil islaam yi. bismillah. baabun lii bunt la fil ihsaan ci lihsaan. baabun lii bunt la fil ihsaan ci lihsaan. baabun lii bunt la fi lihsaan ci lihsaan. maanaam lihsaan mooy tasawuf rek mooy ak taalibe rek maanaam ci niñ ko mën a tekkee ci wolof fi ne nii mu dugg bopp mooy li ñuy wax ak taalibe. foo dégg ñu ne diw ko amuk taalibe la bu dee dëgg rek kooku am na lihsaan am na tasawuf. nu jàll. ihsaanukum seenub rafetal yaa ayyuha sibyaanu yéen gone yi liman ñeel buur ba nga xam ni lahu ñeel na ko al arwaax ruu yi wala abdaanu ak yaram yi. ihsaanukum seenub rafetal yaa ayyuha sibyaanu yéen gone yi liman ñeel buur ba nga xam ni lahu ñeel na ko al arwaax ruu yi wala abdaanu